وثقت برب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا يا رب صل على الحبيب محمد وآله والآل والأصحاب من قد فضلوا أزكى صلاة مع سلام والتدم رضوانهم يا من لوجهك أعمله mbokk taalibe bi maa ngi leen nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala lépp luñ fi def rek mu nangu ko te bégal ca Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu kilifa di sunu lépp. ginnaaw bi itam xam ngeen ne ñi ngi doon waxtaanee dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba àggoon ci fi rañaan gi démb fi ñemoon mooy buntub rañaan gi liñ seetlu nag mooy gàmm gi agsi na te lépp du fi xaj dund gépp du xaj ci waxtaan yi moo tax xam naa ne lu weesu tey dañ ko dog foofu ba bisu gàmm gi xam naa ñu waxtaanaat tuuti ci yonente bi ba ëllëg bu déwee ne ñu tàmbalaat foofu bu soobee Yàlla tey nag ñi ngi woon ci buntub rañaan gi waaye incha allah dama ci jaaraale indiwaale melo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak tuuti ci ay ak yéemeem ci ni ko yàlla bindee alayhi salaatu wasalaam kuy wax nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam faaw nga tudd ak yéeme nag bu dee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu'jiza lañ koy wax mu'jiza mooy kiimtaan mooy loo xam ne nit ñi miinuñu ko loolu nag baluñ ci wax dana baax ñu def ab tàmbali bu gàtt ci ñi jàngat dundu yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne ñooy jàng ak dundam di ko jàngat ak di waxtaane siiraam ak jaar-jaaram nit ñu bari lañ ay xeet lañ téeréb imaamul Buxaari ak imaam Muslim yëpp fi ne boo leen boole dindi mu kararaat yi motuñu fukki junni ëpp ñu ko masalan boo génnee mu kararaat yi xadis yi ci ne yëpp ëpp ñu fukki junni te amoon na kuñ daa wax xaafis koo xam ne mokkal na téeméeri junni xadis parce que loolu da nga yëg ne kon ku bëgg ne ñaari téere yi rek xadis bu ci nekkul da nga am lu ma ci sukkandiku xadis yu bari mi ngi lay raw ndax ñi tudd xaafis kenn xamu nuñ toll te ku ci ne mokkaloon na téeméeri junni xadis ñu doog laa tudde xaafis am na ku ñu ñëw luñ daa tudde amirul mu'minina fil xadis mooy ku mokkal ñeenti téeméeri junni xadis te loolu lépp amoon na nga xam ne kon xadis yi ëpp na li nekk ci sayxul Buxaari ak sayxu Muslim ñoom ñaar nag téere yu wér lañ yu jullit ñëpp ànd lañ wax lépp it wér na lépp it dëppoon naa li nu ne kon buñ seetloo ñi bind ci gàmmu dama koy lim bu gàtt ndax sëñ bi indi woon na lépp maanaam xufaas yooyu lay indi nga xam ne ñëpp ci ay xam-xam borom xam-xam yi xadis la xaafis ibnu daxiya alxaafis bi nga xam ne moom la wax ibnul jazari samsu diine ibnul jazari nga xam ne mooy seyxul qura ñi jàng maanaam qiraat ilmul qiraat moo ci seen kilifa ibnul jazari alxaafisul qastalaani alxaafis saxaawi ak alxaafis ibnu xajarin al asqalaani moom dañ ko tudde amirul muminina fil xadis ba tey am Izzuddin ibnu Abdusalaam dañ ko tudde sultaanul ulama lañ ko tudde ci jamonoom moom it moo indi sax léegi juróomi xaaj yi borom Darou Mouhty mi doon wax keroog muy ne bidaa dafa xaaj juróomi xaaj am na bu dagan am bu xaram am buñ sib am bu war am buñ sopp leer na itam bu ci ne indi na cee tegtal moom sultaanul ulama dañ ko di Izzuddin ibn Abdusalaam ak it xaafis bu mag bi ñuy wax al iraqi maanaam Abdurrahim ibnul Xuseyn Zeynuddin al iraqi xaafisul iraqi kooku ñëpp xam nañ ko téere imaamul Xasali bi moo ko jëlaat da nga am génne ahadis yi bu ne mu wax fam ne càmbaraat ko ibnu Kasir moo jamonoon teg ibnu Taymiya ñenn sax ab taalibeem la woon maanaam daana taalibeem mooy nii lii lañ jublu rek bu njëkk niñ daa jànge mooy kii jàngale day ñëw toog fi yorub téeram di jàngale ñooy ñëw ci jotaay ba diglu rek ñooy lay wax say taalibe noonu lañ daa jànge ibnu Kasir daa ñëw ci jotaay majlisub ibnu Taymiya di diglu si ci moom ndax ibnu Taymiya ko féete woon mag ci li ma jàpp alxaafis ibnu Rajab alxanbali ibnu Nasiri diin Dimasqi alxaafisu Suyuti Abdurahman bi ñuy wax Abu Saamata alxaafisu Daybaxi alxaafis ibnu Xajar alhaytami faqih la itam alxaafis
as-Sabti al-Maliki Abu Tayyib Sirajuddin al-Bulqini al-Cheikh al-Mu'taqid al-Maghribi al-Hafiz al-Maqdisi Ibn al-Jawzi ñu ñëpp maanaam mënoo wax ci xam-xam te duddoo leen ñi may wax ni ñii mooy junni at yu njëkk ya ma waxoon ginnaaw bi sax ñu bari ñëw nañ ku mel ne Mulla Ali al-Qari ak Muhammad Nawawi al-Jawi az-Zarqani ak Zeyni Dahlan ak ñeneen ñu bari bari ba nga xam ne ñi nga xam ne ñi ngi dund léegi si ñooñu ñëpp maase nañ ci ne lii dara nekku ci lu wér la lu sax la ku ko def da nga ci am yool bu rëy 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 ndax ak màggal la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon nay gis ne kon mëtu téeméeraat ci lañ tàmbalee sikk sàkk mbir yi yu bare bari yi may wax ni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ci mbirum gàmmoog yi gaañu baax ñiy def waxoon naa keroog bi sëñ bi itam loolu lay jeexale mooy bi sëñ bi kii mooy ñi nga xam ne ñoo ci bind téere yu bari ngay gis ñu naan day sikk gàmmu ñu ci bari seen borom ñi ngi dund fi ne nii te ñu ci bari sëñ Maam Cerno mii leen raw fuuf ndax maanaam defub téere ak waxi arab yu jub tekkiwul xam-xam maanaam lislaam ay xam-xam la yu bari yoo xam ne moo ko composé du ceegee ne dégg arab rek tax na nga nekk borom xam-xam ci lislaam du ceegee ni da nga mokkal alxuraan kese tax na nga nekk alxuraan nga nekk borom xam-xam ci lislaam du ceegee ni itam mokkal téereb xadis tax na nga nekk borom xam-xam ci lislaam lislaam ay xam-xam yu bari la yoo xam ni maanaam da nga koy xereñe ñu doog la tudde borom xam-xam ba xam-xam di dund boobu loolu la daam kon ci gisaal am na beneen madrasa boo xam ne ñoom maanaam dund yonente bi niñ koy jàngatee itam mën naa bàyyi xel mooy ak màggal yonente bi itam amu ca donte nga xam ne bokkuñu ak tubaab yi aw yoon ndax gëm nañ ne yàlla am na gëm nañ yonente bi waaye seen mbir lu ci bari politique da caa lax ba lu bari bari ci màggal yonente bi génn ci moo amaan nag ñeneen ñoo xam nag ñooy nekk ca ngir ma ca yoon wa yonente bi alayhi salaam bëggoon muy li ëpp ci jullit ñi nga xam ne ci gàttal rek mooy lii nu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu bàyyi woon ko fi gaañu ko jiitu nekkoon ci gis naa ne ñi leen rax ci ñi koy sikk bëriwuñ xam nga ne amuñu kii sëñ Tuubaa waxoon naa ci koor ga ne mbir mu ne day seet la ci gën a jege yonente bi mu tànnal ko murid yi ne jàpp leen ci lii loolu boo seetloo tekkiwul ne sax ña ci des lañ nekk wérut waaye mbir mu ne day am tegtal yu gën a dëgër lu ci ne nag seet na ko ci pëstéef bu kawe sëñ Tuubaa doon bari pëstéef te yonente bi ñoroon ko waxoon naa dara wax ne kalaamuhu laa abtaxi bihi badal maanaam waxi yonente bi du ma ko jënde jeneen wax moo tax lépp lu mu ne rek maanaam day wér da koy wér ne lii yonente bi daana ko def dawul maslaa ci loo xam ne yonente bi digle na ko dëgg dawu ci maslaa moo tax lépp lu mu ne man sikkuma ne loola maanaam dara gënu ko jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam lim daa wax ne nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fii kulli shay'in moom yonente bi doon dàkk di ko wër ak lam bëgg ko ci ne moo tax lam tànn toujours boo ko seetloo boo duggaate ci xam-xam bii téere yii ni maanaam te duggee ko xam-xam bu wér ak mën a gëstu ak xàmmee delluwaay yi di nga yëg ne lee mu ne dara gënu ko sax loolu rek laa bëggoon a indi kon moo tax gàmmu ak maanaam du jàngat siir yonte bi alayhi salaatu wasalaam ay xar baax ak mu'jizaat yonte bi ci la bokk am na ñoo xam ne ñu ko bëgg a yemale ci alxuraan kese fekk alxuraan ci la moo ci jiitu waaye yeneen yu bare bari nga ci yooyu nag tey laa bëggoon nu jël ci yenn bu soobee yàlla bu nu ko waxtu yu mayee mooy ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci misaal ab bindam dinaay wax ne xam nga yeneen xar baax xam ngeen ko alxuraan sax bëggoon naa ñu wutal ko benn bis dama xamul ku koy def ci kilifa yi waaye boo xam ne dañuy wane yéem ak alxuraan ak yi mu waxoon bu yàgg te fi na nii scientifique yi découvrir ko xam ne la alxuraan waxoon noonu la demee te booba junni at ak ñeent téeméer la ci ginnaaw loolu bëgg nañ ko wutal bis wala bu fekkee ren faat na itam ñu def ko ëllëg mooy alxuraan mooy li gën a yéeme nag ci kaw suuf waxee suñu borom la joo xam ni ba fi mu ne nii nit ñaa ngi ciy yéemu laa tantahi ajaa'ibuhu la yonte bi waxoon maanaam ay kiimtaanam du jeex mukk waxtu ne scientifique dañuy découvrir mbir moo xam ne ndekete alxuraan waxoon na ko bu yàgg ñu di ko doog gis tey te ba ko alxuraan di wax booba junni at la ak ñeent téeméer ci ginnaaw loolu xëy na bisu gàmm gu fekkee xatul ñu dugal ko ca yonente bi itam ñi defaat ne yeneen xarbaax yu bari yoo xam ne xëy na sëñ bi yëpp wax na ko ci xasida yi maanaam gis ngeen maanaam xasida goo jël rek maanaam gis nga yonente sëñ bi lim na yéem ak yonente bi alayhi salaam ak ya nekk ci moom waaye ci misaal dama bëggoon nu xaw a dikkaat ci yonente bi ni ko yàlla binde xaw koo teewluwaat tax ku fi jóge xëy na mu mën a des sa xel
ba boo dëkk ba fani gàmmu gi sa gàmmu maanaam yonente bi des ci sa xel ak ci sa xol ak ci sa xalaat ba nga mën koo sax gént xëy na yàlla na ko yàlla taw feexal nun ñëpp ndax gis ko moom yëmut ak dara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gis ko yëmut ak dara ña ko gisoo nit kawe nañ ñu dul ñoom gaa ñu baax ñit ku fi ñëw dana lijjanti ba teg ko bët doo ko fay jóge ku ko gisit maanaam nit ñi ci boom yow sax da nga leen di doy gis nga sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba li Cheikh Ibrahima Diop Masnari daa wax da ko wax ne ko yow xadiisuka lii ka'sun min alxamri mutribun wa dikruka sahdun fi lisaani mutayyabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi lati tatalahabu loolu la si am da ko yow dama la mënatut a muñ maanaam say wax mook sàngaraam yem ci xaw a yem ci man damay tàggal ak sama sago loolu wax si Sëñ Tuubaa ne ko itam tudd sa tur wi rek maanaam mi ngi mel ne xëbb lem boo xam ne nga ko teg sama lam ñi dara gën ko neex ci man ne ko sa kanam gi itam fu ma ko ne jàkk rek sama xol bi nga xam day tàkk ngir mu mettitu bëgg day daal di sedd guy fu ma la séenee sama xol sedd Sëñ Tuubaa noonu la meloon da ko wax ne ko wala anta ajmalu min sini maari sama maanaam yow yaa dàq di nga ma weer wi ab xar kanam loolu la ko daa wax ak wax yoo xam ni Cheikh Ibrahima Diop Masnari gis nga am nañu ko daa yàdd ci loolu moom daa feeñal li mag ñi daa dund ci sëñ bi maanaam sëñ bi nag waxtu leen ci mujjam xam ngeen daa jàkkaarloog yonente bi leeru yonente bi di wàcc ci moom mujj nag kanam gi li waaji wax yasiduka wajhuhu husnan ida ma zidtahu nazaran yonente bi foo ko gën a xoole yow sa kanam di gën a leer dalay defal koppi ci kanam gi dalay soppi sa kanam mujj nag kanam gi leer yonte bi moo ko fees Sëñ Tuubaa nag waxtu wu ne nag li gënoon yéeme ci Sëñ Tuubaa waxtu wu ne daa jàkkaarloo moom gis yonente bi ci lu ay nelaw loolu lu wér la lu sax ci lislaam la yonente bi moo ne ku ko gisoon ko gis ci nelaw mi ngi Sahihul Buxaari bi di nga ko gis te yowmal xiyaam moom jullit ñëpp ko fi maase gis ku gis ci nelaw ku gisul nelaw moo tax Jalaaluddin Suyuuti saxal ci téeréem bi mu tudd ngir layal loolu saxal ne ay xadis yu bari ak tegtal yu bari indi na ko ci wane ne li ci yonte bi jublu mooy fii nga koy gisee bala ngaa faatu am na ñoo xam ne nag bala buñ nee bay waaji faatu foofu lañ koy gisee am ñoo xam ne yàlla dana taw feexal bala ñoo faatu diir bu yàgg ñu mën ko fii gis Cheikh Bamba yàlla da ko taw feexaloon waxtu wu ne muy janloo sang ba alayhi salaatu wasalaam moo tax nag nit ñi it amuñu woon ci moom sago bu ma toppee loolu day gudd moo tax ma bëgg nu ñëw ci melo yonente bi alayhi salaatu wasalaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam yàlla da ko defal li ñuy wax xayba mooy maanaam ku ko gis rek maanaam da nga koy daal di wekk Seydina Ali radiyallahu anhu la man ra'aahu badihatan haabahu maanaam képp foo ko ne jàkk rek loo ko yab boo ñëwee ba ne ko jàkk da nga koy wegaat da nga koy joxaatub cër da ngay yëg ne yow mosoo gis lu mel nii am na bis mu ñëw ci benn bërëb benn jigéen séen ko rek tàmbalee lox ba nar a daanu yonent bi ne ko bay looy def ni man doomi benn jigéen laa bu doon lekk fii ay seel ci mag duma kenn ngir woyofal boppam alayhi salaatu wasalaam waaye yàlla ko defaloon ak wegu subulul rashaad subulul hudaa wa rashaad li mu wax téere siira itam boo bëggee liit xam dundug yonent bi gis naa ne dellu ci delluwaay yooyu moo baax subulul hudaa wa rashaad téere bu mag la ëpp na yaakaar naa fukki mujallad ak nangam ki ko def nee na 300 téere siira la liir tuxale ci ay mbir indi fi daa mel ne sax lam liir moom mat na junni téere waaye 300 téere la tuxale indi ci téere wa subulul hudaa wa rashaad ku ko def mi ngi tudd alxaafizu saami ku ñu xam la mooy yusufu saalixi assaami leeral na ca ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ne utiya yusufu satral xusni mooy sayidna yusuf yàlla da ko joxoon xaajub taar yàlla da ko defoon ci kanamam ga xadis boobu sayidna imam ahmad génn na ko ak abu saybata ak ibnu abi ya'la ak ibnu asakir ak ñu bare jële ko sayidna anas mu wax ne yonente bi moo ne sayidna yusuf yàlla da ko joxoon xaajub taar maanaam ab taar bu doon fukk ci misaal juróom ya la yàlla dénkoon sayidna yusuf gis nga yusufa keroog ba mu génnee ne tëll rek jigéen ñi falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna
maanaam paaka lañ yor di dagg seen yaram yi te yëguñu ne ñu ngi dagg seen loxo yi ñoom jigéen ñi ngir kanam gu rafet gi ñu seen muy kanamu Seydina Yuusuf maanaam taaram foofu la àggoon mooy bañ ko gisee ne gis nga seen paaka lañ yor di dagg seen loxo te yëguñu ne ñu ngi dagg seen loxo yëguñu mettit bi ngir lañ jàkkalool moo ne xamal taar boobu sëñ bi kenn xamut kon nu mu war a mel la ci yéeme itam mooy am na ci jigéen joo xam ni dara dalu ko muy imraatu al aziz moom dëggul loxom te dëkk naa moom bi seet mu di ko gisit masalan di nga xamee nit ñi am na ñoo xam ni mbir mu tuuti leen di daaneel am ñoo xam ni moom géej yëpp mandiwu leen li ma doon wax démb ci Cheikh Ahmadou Bamba ci radiyallahu anhu wa ardaahu ci bayit woowu zamitu wajitul baxra dama ko bañ a baamuwaat waaye war naa ko baamuwaat ndax duñ ci doyal mukk moom li wax ne man dama dikk ci géej gi maanaam ànd ku mar géej gi boo gisee loolu dina ko wax lu bari bari ci biir xasida yi waaye dañuy gis ne moom li ko màndal moo bëriwul maanaam léeg-léeg mu ne saqaanii bi kësil qawmi maanaam ab kaas jox na ma ko ci waaye léeg-léeg nga dégg mu ne ku oosu ko tasqiini maanaam ay kaas yu bari nga may joxandoo léeg-léeg mu ne ko wa anniya rayyaanun bi asfa maanaam mandi naa sax waaye teewul fajjir yanaa bi amayl xëy bi fii xalat yi maanaam gasal ma ci ab teen ci sama xol bi nga xam ne mujj moom ci moom di géej goo xam ni moom la naaru gànnaar boobu Cheikh Mouhamad wuldu Cheikhul Maalum Albusaati ab qaadir la defoon bayit yu rafet wax ko ne ko wa illa fan najaibu fii taab ilayka wa illa fan najaibu fii taab xadima alladi xalla bi xullatihi kaab alawtal wara kaaban wa xajjuuka kaabatan wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra walbaxru anta hu wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min alajab wax nu yéemu ta kawe mooy man dama laa wut si dama wax ne sax noonu ñi jógee Murtani saa ñu takkee suñ gileem yi wut si Cheikh Ahmadou Bamba gileem yi dañuy sawar nongo dox boo jëmee beneen bërëb nag dañuy tayal duñ dem wa ilayka wa illa fan najaayibu fii taab yow xadima alladi xalla bi xullatihi kaab mi ngoog xalawtal wara kaaban wa xajjuuka kaabatan maanaam nit ñi da nga leen a sut sa tànk daa teg ci seen kaw da nga sa tànk daa nekk ne ñu leen seen moo tax ñoom ñëpp nag ñu wut si la di la acci mel na yaay kaaba gi wa min kulli waadin yansiluuna wa min xadab qataatu ilayka albaxra wal baxru anta hu wa qaatiu baxrin naxwa baxrin min ajab mooy man maa ngi lay wut si jaar ci géej gi fa waaye li gën a yeewu mooy géej gi mooy yow maanaam géej gi ma jaar di la seet si yow la te li gën a yeewu mooy nit ku jaar ci géej di wuti même géej gi loolu kenn mësu ko dégg waaye da ngay gis ne sëñ bi kon dafa mujjoon am ci yoonte bi loo xam ni itam kawe na njort lii nuy wax it ak ëppal nekku ci lépp lu ko kawe sax noonu lañ ci xam ko su néew la ci dese ko ëpp te loolu la yàlla dogal jàmm bu nekk la yàlla may yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw yàlla daa am mbir yoo xam ne bu koy joxe yoonu kenn da ci du ne yaxtasu bi rahmatihi man yashaaw mooy ku ko neex mu defal loolu lu ko neex te yoonu kenn nekku ci lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina maanaam jaamam ñi dafa wax ne ñoom lu leen neex mu defal leen lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina li yukaffira allahu anhum aswa alladi amilu luñ def ci loo xam ne du noona ab sabaan bàkkaar wala yooyu ma jéggal leen ko lu leen waaye defit luñ def waaye it ma fex ba waajooju jéggal leen wala mu fay ko wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladi kaanu ya'maluun luñ defit benn ma fula leen ko ay téeméer alaysa allahu bi kaafin abdahu wa yuxawifunaka billadina min dunihi masalan gaa ñi dee xupp naa shirk yi yëpp dañuy wax rek sëñ waaye mënuñoo dox sa diggante sa borom masalan yàlla daa am ay jaam yoo xam ne leen tànn fonk leen kon loolu lañ waxee rek li ñu waxee ci Cheikh Ahmadou Bamba maa ngi ci jégalu fekkee am na lu ma ci wax loo xam ne du noona waaye li ma doon wax mooy subulu rashad boobu huda wa rashad bu alxaafisu saami boobu boo ci demee di nga gis ne moom wax na ne xadis bi ñu wax ne bi su yonent bi alayhi salaam wax ne yuusufa dañ ko jox xaajub taar nee na boobu al imaamul munayyir ak zarkashi yëpp imaamu zarkashi ak ñu bare bari wax nañ ne xaajub taar boobu xaajub taaru yonent bi lañ jox yuusufa alayhi salaam maanaam satrul xusni mooy léppi taar yonent bi alayhi salaam lañ ko jox xaaj ba nag xaaju yonent bi nag lañ jox Seydina Yuusuf loolu li koy dëgëral mooy beneen xadis bi nga xam ne moom la imaamu Tirmisi nettali ak Daaraqutni jële ko ci Qataada ak Anas ibnu Malik radiyallahu anhuma wax ne ma baata allahu nabiyan illa xasanal wajhi
ma ba'atha Allahu nabiyyan illa xasana wajhi xasana sawti wa kaana nabiyukum ahsanuhum wajhan wa sawtan mooy yonent bi moo ne yàlla maanaam wala bokk saxaabi yi ba moo wax ne ñi yàlla ñoon ñëpp seen kanam day rafet te ki ci dàq kanam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon da nga ci yéege ne Yuusuf alayhi salaam yonent bi ko dàq kanam kon xaaju taaru bi yonent bi lañ jox Seydina Yuusuf te gis nga Yuusufa ni nit ñi doon def ci moom Seydina Muhammad nag yàlla da ko jox taaru ba pare boole koog ak màggaay jalaal ak hayba ak wegu goo xam ne moo tax nit ñi duñ fitnawu ci moom bay dagg seen loxo comme ni ñu doon def ci Seydina Yuusuf moo tax kanamug yonent bi alayhi salaatu wasalaam dara melut ni moom sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax na ba tey wajhu nabiyyi dil mazaayal afyadi axjala shamsan muxjilan badra yadi maanaam kanam nga nee na maanaam moo gën a taaru fuufi ndolle jant bi nga seen maanaam moo këpp leer loolu sëñ bi wax maanaam gàcceel na itam weeru fukki fan ak ñeent kon yonent bi kanam gi da ngay yëg ne ñi ko misaal ñëpp yi wax nañ ci taaru kanam boo xam ni bu leer la kanam gi itam li ci nekkoon mooy kanam gu leer la woon bayaaduhu musharrabun bi xumratin maanaam weexutoon tàll waaye weexaay boo xam dafa jaxasoo ak xonqaay la am na itam ay fepp yi ñuul loolu mooy asmaru li sëñ bi wax loolu ñi net li xadis mi ngi ci subul rasal bu am na ci ñoo xam nañ ko melale ne am na sumra mooy fepp ñuul yu rax ci biir nga xam ne maanaam weexut tàll xonqut cooy ñuulut itam yëpp nag couleur yëpp lañ ko booleel rek mu nekk benn xeetu couleur boo xam ne kenn mësu ko gis jëbi nii dafa leeru naññi ba daa génne leer gi leer daa feeñ sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha mas na ci nas puso lu xoromu maanaam doon nas puso ci lëndëm gi lamp bi fay sondeel bi fi mu koy xoolee ne yonent bi génn da nga am xar kanam bi indaale leer goo xam ne keroog ci la fore puso bi ba nas ko loolu lu yéem la loolu itam mbooleem nettalikati xadis yëpp nettali nañ ko dama ci bañ a kii loolu waxoon naa ko sax ca koor ga indi woon naa itam yaakaar naa fa mu tegu wala boog lu mel noonu ba tey soxna Aysa radiyallahu anha waaw loolu Ibnu Asakir moo ko nettali li ma wax léegi Ibnu Asakir moo ko nettali di mu xaafis bu mag bu ñu xam ba tey itam soxna Aysa mas naa benn bis nee na yonent bi xam nga doon ko bari aw ñaq benn bis nee na soxna Aysa di ko xool ñaq wi di rot mel na ñaq wi dafa def ay feppi leer yu ànd di toq suuf si nee na ma ne ko jàkk mel ne ko jaaxle ni mu jëkkee xool ma ne waaw loo may xoole looy xoole ni ma ne ko man maa gis sa ñaq wi ànd ak leer di toq ci suuf ne ko yow de bu la waykat ba gisoon ki ñuy wax Abu Hil al-Hudhali waykat al-Hudhali boobu bu la gisoon dana xam ne yow yaa gën a yey ca wayam ya Abu Kabir al-Hudhali bu la gisoon dana xam ne yow yaa ci gën a yey mu ne ko Abu Kabir al-Hudhali lan la waxoon mu ne ko dana woon ida nadarta ila asirati wajhihi baraqat ka barqil aaridil mutahallili maanaam kanam la goo xam ni day mel ne luy melxat boole kooku leer noonu la ko misaal parce que kanam yonent bi alayhi salaam jëbal dañoo xam dafa leer naññ bu pare da ànd ak leer goo xam ni maanaam wuute naag maanaam xar kanam yëpp ndax ci guddi gi ñu bare dañ daa gis muy leeral bër bi yim ni loolu yéemu la ci ak dundam da nga xam ne kooku ab bindam kon ba tey wuute na ak bind yu bare loolu bari na ci ay xadis yu ci rot dama koy tënk rek xam ngeen ne Jaabir ibnu Samurata loolu la nettali nee na am na guddi may yonente bi toog may xool xar kanam bi di xool weer wi waaye xar kanam yonente bi moo gën a neex ci man gën a leer ci man weer weene Jaabir ibnu Samurata nekk noonu itam maanaam bakkan bi ni ko sëñ bi doon misaale keroog rek bakkan bi dafa xawoon a jóg waaye aggut nag ci rëy ba ëpp mooy irniinuhu du chamami la Cheikh Bamba wax maanaam bakkanam dafa xaw a jóg tuutiwut bakkan yu tuuti tàmpandaar defu noonu dafa xawoon a jóg waaye aggut nag ci rëy ba ëpp ba doon bakkan tubaab yi nga xam ne gudd nekk noonu lex bi
ka anna ma adhahabi fi xaddihi al muhadabi maanaam lex bi dafa moom dafa gënoon a xonq yeneen bërëb bi kanam lex bi dafa gënoon xonq kanam gi nag dafa xawoon a kuppandalu wajhu mu dawwaru dafa xawoon a kuppandalu nekk noonu lex bi moom dafa gënoon a xonq yeneen bërëb bi kanam gi kawar ga nag dafa wàccoon bari lool daa wàcc léeg-léeg ba suuf da ko daa takk nag di ci ëpp nekk noonu itam gimiñ gi dafa yemoon maanaam yaatuut ba ëpp waaye gàttut ba tuutut ba ëpp bu ñu wax ñi koy misaal bu ñu wax naan gimiñ gi dafa xaw a yaatu liñ ci jublu mooy loolu waxin la kinaaya la ci fasaxatul lisaan wa balaaxatuhu loolu la nettalikat yi maanaam borom xam-xam yi wax kon nee noonu bi ko noonu bët yi itam dafa xaw a ne yaatu ba pare weextaal li ci weex ni dafa weexoon tal la cay ñuul nag dafa ñuul kukku moom ba pare mu am ay sidit yoo xam ne yu sew la ci biir yu xonq nekk noonu lii nga xam ne moo nekkoon ay yéenam dafa guddoon nii ba pare da nga am kupp ndalu nii wàccoon ba bëgg a laal ak ñaar yi maanaam nii la defoon dafa gënoon a jegante ba nga xam ne day waaj ñaari yéen yi dañu mel luy laalante ba pare dafa mel ni ak xala loolu lañ ko maanaam dafa kupp ndalu nii ba pare sew nag ba pare xaw a gudd maanaam xef yi dafa gudd alayhi salaatu wasalaam nekk noonu it xam ngeen ne bëti yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim daa gis ak noonu li ñuy gis bokkul yonent bi daana toog fii ne uridat alayya al jannatu fi ardi hada al xaayiti masalan ci jàkka ji mu ne fii ci sama kanam fii nii gis naa fi àjjana keroog bi nga xamee ne rañaan na ba ñëw waa Makka bañ ko weddee dana toog waa Makka dañ ne ko yow nee nga dem nga baytul muqaddas mooy fële ca Palestine te yow foofu mosoo faa tukki moom léegi leeral nu dëkk ba demee noonu mos nañ faa dem leeral nu dëkk ba demee ak koñ yaag marché baag yooyu fu mu taxawee yéen bi nee na ma nar ci am ak jaaxle waaye nee na Jibril damaa indil dëkk ba tegal ma ko nii mel na télé man leen wax naan fii boo fi jaaree am na kii am na nangam leeral leen dëkk ba yëpp ba ñëpp ne daal noonu la dëkk ba demee xam ne kon fi mu toog ci biir nit ñi daa gis yeneen mbir yoo xam ni maanaam ñaareel bi itam yaraa waraa awa amaam loolu ñëpp net lañ ko net li kat xadis yëpp mooy mas naa taxaw loolu am na boo xam ne ci ajuma la ko wax mooy moom da leen daa wax ci njëlbeen bi ñu doog a farataal julli mooy defar leen seenu julli sama ginnaaw ndax man ni may gisee li sama kanam laay gisee la ca ginnaaw maanaam bët yooyu kenn mësu koo gis bët yoo xam ni nga boo xoolee fii teewul lu nekk ca ginnaaw nga gis ko mas naa sëlmal ne diw yow ni ngay rukkooyee seetlu ko loolu dara gënu ko yéeme nekk noonu it guddi bu la namee këris du teemu gis yooyu bëtit xoromu na masalan bu la namee këris ba kenn gisut noonu fi ne bu lamp yëpp fayoon fi ne kenn du gis sa morom wala boog man li saa bopp la xam waaye moom ni mu daa gisee ci bëccëg noonu la daa gisee ci guddi donte ne lu ñu làmp waaw nekk noonu it loolu it xawoon nañ ci mën a leeral ne lu mën a am ne yonte bi alayhi salaatu salaam moo wax ne jaamam ñii rek jaam yàlla yi ku ci góorgóorlu yàlla fa ida ahbabtuhu kuntu basarahu alladi yubsiru bi yow mujj nekk say bët moom sunu borom tabaraka wa taala ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi la yonte bi wax maanaam ab mu'min nee na na nga moytu am xelam ak ñawam ndax ci leerug suñu borom lay xam lay xoole te moo tax day gis yeneen yu bare bari yooyu nëbb yu bare bari da koy xam ab mu'min rek la wax de kon nag yonte bi alayhi salaam mi nga xam ne mooy sangu mu'minoon yi kooku waxi noppi kon nekk noonu itam ay bëñam dafa amoon ak sorante li ñuy wax sàkkar yàlla moom la amoon li ñuy wax sàkkar yàlla moom la amoon nekk noonu itam léppam daal noonu demoon alayhi salaatu wassalaam gémmiñam gu tedd googe itam waxoon naa léegi ne lu yem la woon agut ci rëy bopp agut ci tuuti bopp it waaye la ca daa génne moo xam lu mu mën a doon rek saafara la ci gàttal xam ngeen ne Seydina Aliyu imaam Buxaari nett na ko imaam Muslim ñëpp maanaam Xaybar xareb Xaybar moom la jox drapeau bi raaya bi waaye ba mu koy wax dafa wax ne suba dinaa jox raaya bi koo xam ni yàlla da ko bëgg
akub yonenteem moom it mu bëgg yàlla akub yonenteem saxaaba yëpp ne guddi googu dañoo fanaan mébét kenn ku ne bëgg a doon sa bopp bëgg a doon moom waaw keroog yaakaar na Seydina Omar wala am na ci kenn ci saxaaba yu mag yi koo xam ne keroog rek laa bëgg laa bëgg ak pal keroog laa ma sa yëg ne bëgg naa ak pal ndax loolu daal bëgg naa ko doon nee na nag ca bañ xëy soo mu woolu Seydina Ali ñu ne ko Ali de moom bët yaa metti daa wànneen te bët ya mënta gis sax nag mu ne na ñëw rek bi mu ñëwee yonent bi da koo tifli ci bëtam yi mu daal di wér pelek mel ne mësta wànneen mu jox ko raay bi ne ko demal ànd ak ñoom xare ji loolu am na ay yoon Seydina Aboubacar Siddiq bi nga xamee ne ñu ngi gàddaay xam nga Seydina Aboubacar da ko jiitu ci xunt mi sakk bunt yëpp ak pax yu sew sewaan yi maanaam ñoom li ma waxoon dem ñoom ay borom positif lañu woon Seydina Aboubacar bi mu ñëwee ba agsi ci xunt mi daa jiitu yonte bi ci biir simmi mbubam dagg ko sakk di nga am pax yi ci nekkoon fekk nag fàtte na menn pax moo xam ne sëkk ko bi yonte bi duggee alayhi salaam fekk yonte bi guddi ga ko jiitu xëy na daa xawoon a sonn ay tax ko ca noppal bu am solo moo tax keroog yonte bi sonn bi mu duggee rek nes tuut daa tàmbalee nelaw teg boppam ci luppub Seydina Aboubacar fi mu toogee ni yonte bi teg boppam ci ab tànkam mu séenum pax daal cee teg tànk ba bañ dara génne fa ndekete pax mi jaan moo ci ne jaan ji coof tànk bi mu muñ ko ndax bëggut a yëngatu sang bi di yeewu alayhi salaatu wasalaam nee na jaan ji coofaat tànk bi ba mbir ma méttee ba métt nag ronqooñ ngi tuuru dal ci leexub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Seydina Muhammad daal di yeewu ne ko waaw lii lu mu doon mu ne ko nag jaan ji dama ko fàtte woon a sakk fii moo xaw a lor waaye yonte bi da ko tifle rek dégg nga maanaam tànk bi wér perek jaan ji wàcc matt bi jaan bi wàcc parce que da ngay gis ne kooku kon la génn ci gémmiñ ga ci li ñu tuddee ay lor ci noonu itam lu yéeme la woon lu bare bari ci ay teen yu nekk biir Arabie Saoudite ak biir ak Yaman ak feneen yoo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ doon ànd di xeexi wala yooyu loolu bari na xadis yu bari moo ci rot imam Ahmad ibnu Maaja al Bayhaqi Abu Nuaym net lañ ci ay xadis yu bari kenn xamu nu mu dool ci xadis mooy ay teen yoo xam ne dañuy dem ba àgg fa ñu mos ko ne ko teen bi de ndox mi daa saf sapp ak xorom mooy leen indil ma ci ab kopp maanaam nañ ma ci indil tuuti ñu jox ko mu gàllax ndiku ci gémmiñ gi rek daal di ko ci yàbbi teen bi sa maanaam xorom si dañ ñu segg xorom maanaam mu daal di nekk ndox mu neex moo xam ne kenn mos a gis ndox moomu loolu bari na lool ci ay teen yoo xam ne ba léegi si ña nga fa biir Arabie Saoudite ak ci biir réew yu bare bari mi ngoog ak yu bare bari yoo xam ne xam naa mel na ne waxtu wi lee mu jot mooy aw ñaqam waxoon naa ko boobe noonu ñaq yonente bi alayhi salaatu salaam du yéemu la ba ñaq bi Seydina Anas nee na maanaam Anas ibnu Malik nga xam ne moom mooy taalibeem boobu nga xam ne yaay moo ko jébbaloon Ummu Salim moo nekkoon yaay Seydina Anas ibnu Malik radiyallahu anhum ne Ummu Salim moom yonte bi dafa daa dem léeg-léeg ci bërëb boobu di fa noppalu bëccëg gi waaye yonte bi daa bari woon a ñaq bu ma saa ñëw day ñaq tooy xib ba ñaq wi taa ci bërëb bi mu ne waaye Ummu Salim daraa ñëw wut ab muswaar teg ko ci ba mu naan ñaq wi mu di ko siitalaat ci ab kopp waa dëkk bi boobu dañ fa daa daje di ko ñaan ñaq woowu ngir dañ koy jaxaseeg seen parfum yi ñu am ndax da koy neexal maanaam day neexal parfum yi maanaam ñaq yonente bi moo gën a neex parfum misk lañ wax maanaam loolu la Anas ibnu Malik wax ci imaamul Buxaari Muslim Ahmad Tirmisi ñoo ñëpp nett nañ ko mooy kaana araquhu atyaba tibi maa shamamtu riixan qattu aw araqan qattu atyaba min riixi wa araqi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala shamamtu miskan wala itran atyaba min riixi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ay riwaayaat yu bari loolu lu ci yéeme la woon ci yonente bi alayhi salaam mooy ñaq bi daa bàyyi ko ci moom loolu buñ ko toppoon
dana bari lool. am na ku ñu Xubayb ibnu Asaf ci saxaaba yi la bokkoon ku yéemu la moom it yaakaar naa xaswatu Uxud la moom da doon xare ni xam nga ay jaasi lañ doon xare dóorante ni ñu mujj dóor ko jaasi ci loxo bi ba loxo bi dagg xam na jaasi ji daa foor ba nga xam ne mujj na deru yaram yi rek moo téye loxo bi nga xam ne moom ci moom am na net yoo xam ne da ko bëggoon a dagg sax ngir mu bañ koo lëkkal maa jéem ko dagg mu xaw a të mu dem ci yonte bi wax ko yonte bi tefli ko daal di koy boolewaat mu mel ne dañ ko monté waat der boobu la gën la wér pelek nga xam ne ca la dem ray waaje ko doon ja ko daggoon ginnaaw bi tam mu takkaat doomi waaje soxna lu yéemu la lu yéemu loolu itam lépp maa ngi delluwaay yi mi ngoog imaamul Bayhaqi moo ko nettali ci fi ad-Dalaa'il ak imaam Ahmad nettali na ko itam mi ngoog Xubayb lañ ko wax ibnu Asaf ak yeneen nettali yu bare lu gën a yéemu itam mooy Sayyiduna Xasan di ab sëtam doomi soxna Fatima radiyallahu anhum jamian dañ ko mas a bàyyi ak yonente bi dañ wax boobu xale bu ndaw la buy nàmp yonente bi xool gisut waa seen waa kër soxna Fatima nekk fa ñu bàyyee ko muy xale bi te mi ngi jooy te xam na ne xiif lay jooy mu seexal ko aw làmmiñam muy nàmp ci làmp ci loolu kenn musu ko dégg nga xam ne daa nàmp ba suur bàyyi jooyee lu gën a yéemu itam mooy maanaam loxo bi yonte bi xam nga xareb Xudaybiya sulh Xudaybiya loolu sax du xare waaye sulh Xudaybiya ba dañoo doon bëggoon aji ñu aayi leen Xudaybiya fañ defoon sulh ba muy accord ya foofa ba ñuy dem ñoom mat nañ 1,000 nit ak juróomi téeméer loolu mi ngi ci sixa yëpp Buxaari Muslim ñëpp net nañ ko waaw xadis la boo xam ne ñëpp ci dëppoo xadis bi ñëpp dëppoo mooy ginnaaw alxuraan loolu dara gënu ko wér maanaam boobu sulh Xudaybiya boobu maa la ci yéeme mooy dañoo def foofu ñu tolloon dañoo mujj ndox jeex amuñu ndox ñoom armée bi yonte bi ak ñi mu àndoon bëggoon a aji yàlla dogal nag waa maanaam saxaaba yi ñëw ne ko kat sëñ bi ndox mi jeex na te fii teen amu fi te ñu ngi ci àll bi mooy leen lan ngeen yor ci ndox ku fi yor dara ci ndox na ko indi ñu xool ay siitaat kenn ku ne mbuus gi yoroon benn toq ñaar dajale ko ba muy ab góox wala ñaari góox lu xaw a jege mu def ko ci benn bool dugal ca loxo ba ñu seen ndox mi di génne ci xarante baaraam yi mën leen kaay leen tànk gaa yi ñëw tànk duy seen i siwo ñi duy seen i baag ñi duy seen i kii ba ñëpp feesal ñii naan ñi jàpp ñi def lañ daa def lépp loolu mooy wan fajaral maa un namir min yadi di takkarumi la Cheikh Ahmadou Bamba loolu lu yéemu la sëñ Cheikh Ahmadou Bamba itam ni mu doonoon yonente bi itam loolu lépp daa feeñ ci moom loolu foofu lay jeexale ndax waxtu wi jeena mooy ci njaareem gi Cheikh Sidi Ahmad wala ismu téere bi mu def tuddee ko al maqulaatu fil haadisaat wax na ca ne ci mas maanaam moom daa mel ne cax dama waxee da wax ne ku wér kum xam nettali na ko Sidi Ahmad wala ismu téere bi Cheikh Ahmadou Bamba la woon Mauritanie gee bari na fa ñëwaat mooy seen sëriñ ba léegi docteur Mouhamadou Wuld Ahmad Misk mi ñuy wax ab taalibe ma Sidi Ahmad wala ismu nett na ci téere boobu ne maanaam ab jataay la boo xam ne sëñ bi xam nga dara bu ma saa julli ci jàkka ji léeg-léeg mu jàngalu alxuraan waaye léeg-léeg mu jàng xasida itam bis boo xam ne dañ doon jàng xasida ki doon jàng di jàng jës bu te sëñ bi xam ngeen bu ma saa di jàng xasida fi ne du nangu kenn wax bëgg ñëpp ne cel di déglu xasida yi waaw jataay bi kenn ñëpp ne na celaw loolu nag da ko daa diglu moom ba mu yóbbu ko ci xaal bu kawe léeg-léeg bis boobu nag Sidi Ahmad Wuld mu nee na moom moo ko nedd ci téere boobu nee na sëñ bi daa toog di waaj jàng jës bu ba àgg ci wan fajaral maa un namir min yadi si takkaru mi di net li xew-xew bi amoon ci yonte ba ci loxo ba ndox may génn ci moom ñu jekkee gi seen fii sëñ bi ne ndox mi génn ci loxom nga xam ne bërëb bi dafa taa ba sëñ bi sax jéem na ko laq dugal ci loxo yi waaye ndox mi mëne su ko laq dafa saawaan dugg ci gaay yi ñu xam ne nee na yuuxu yi tàmbali ndeysaan ku bari kersa yooyu bëgg ci woon feeñal dara Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu wax ji du jeex te wóor na ma man neex na ci man mi koy wax xam naa neex na ci xol yëpp waaye foofu la waxtu yëpp noo ngi ñaan incha allah yàlla defal nu tawfeex ëllëgee nu mën ko àggale suba sëñ Ahmadou moom sëñ Basiru mooy waxtaan indil ñu ay bind ci dundu Cheikh Abdoul Khoudous mi nga xam ne moom lañu waajal bis biñ koy defal fii bu ko dibeer yi itam dañuy noppalu bu soobee yàlla bisu gàmm ga nag dañ defaat beneen waxtu comme nii rek xam naa ku fekk mu fekke ko bu soobee yàlla benn waxtu 9h 10h bu soobee yàlla bi ñu ko def nii noo ngi ñaan yàlla defal nu tawfeex defal nu xéewal ci lépp luñ ci wax mu néew bari yàlla na ko yàlla def njariñ
tasaare ko ci mboolem mbokki taalibe yëpp maa ngi jéglu bu baax wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi mudiyun jalana dujana muallilun maliyun wa masumun min annaasi wal wahmi madinatu ilmin muntajan millatun lana jariun wa munjin min sunubin wa min zulmi ma allahu anni bin abi kulla fasidin wasirtu bihi abdan khadiman bila khammi min allahi rabbil arsi abqi salatuhu bitaslimihi lil mustafa al mukhjil al yammi min allahi rabbil arsi abqi salatuhu bitaslimihi